feñal nga ni lolit luñ mel cheikhul islam alhadji ibrahima niass firndel nako ci haja fil qalb feñal ci ne bahru nubuwa dafa am bahrul wilaya man yépp traversé nako nga wax ne buñ ko buñ fekke ci manay mi gëna jégg la dafa melni mom dañu dem ba seuss ci tefes geej go xamne yeenent yalla muhammad moy nandale ñep mu diko nandal mom moy versagne ci dess mom moy qasimul mustarak lañ bokku ñi ñe ko sédélé mais mom rek mo am sañ sañ sédélé ni ñi kon man ni féké dégg ni la lool fay Serigne Ta ma del ci yow ñu ñew ci suñu ñaaré lu laaj xamna xawna yag ci première question bi ñaaré laaj bi moy lan mo leen motivé ba tax ngeen ne da ngeen ni organiser wala da ngeen ni célébrer da ngeen ni célébrer laylatul khatmiyya ak khatmiyya ci madinatu bayyi sallallahu waaw lolu